nuyu nañ leen bu baax ziar leen jaajëfal leen baalu leen ak di leen baal ak duy suñ mbokk internet xam ñu ñuy suivre saa su nekk mbégte la ñu am suñu waree jàkkaarloo ak yéen ci seen bu mag bi nga xam ne mooy Dakar People comme ni ñu koy defee rek spécial lamb du nuyu képp koo xam ne yaa ñuy suivre di ñu bàyyi xel di nuyu Sam bu baax macha allah nee naa la saa su nekk rek moom laa ciy àndal ayaam moo nekk ci waxukaay bi waaye nee naa la ay Sam moom it cadrage yu baax yi ngeen def titrage yu neex yi yu baax yu tàng yi ngeen di gis moom moo ko def mais ñëw nañ tey fi nga xamante ni mooy Géejawaay c'est un grand champion ku neex koo xamante ne wax dëgg yàlla interview am ñëpp a koy yàkkamti muy Mathieu Waly Pereira ku ne xam ne ne jóg na ci journée bu am solo moo ak ki nga xamante ne mooy Jacob Baldé gis nañ ni combat bi demee loolu lépp dañ ci waxtaan ak moom Géejawaay temps yi giit ak ngaas bi fi am problème yi dañ ci waxtaan ak moom dama koy jox mu nuyoo après ñu woyal li nga xamante ni mooy waxtaan bi ay ca Mathieu Waly Pereira wala Mathieu Pereira rek boo ci wax rek ñaar yi boo ci wax rek waaw ginnaaw ma sante yàlla julli si yenente bi di sant suma waajur bu jigéen di ñaanal suma waajur bu góor fu mu tëdd yàlla na suuf fooyoo si kawam ñu nekk ci lalu hôpital yi yàlla fëgg seen bopp ñu caabi féete ginnaaw yàlla defal leen sutura ñu ñibbi si wat waaw di sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp di jégaluwaat di baaluwaat ak di baaluwaat ak Mathieu Pereira lan moo di turu Mathieu turu Mathieu bi moom l'enfant la rek jamonoy mbapat la ba léegi turu Mathieu bi moom si koñ bi la xam nga ñuy bëree xaw ma sax Mathieu da nga ne sama grand yi ñoo xam Mathieu ay gëm yàlla xam nga ñoom dundoo gars yi foofu bi may bëree mbapat yooyu noonu après si lañ génnee tur bi quoi Mathieu Pereira Mathieu bi dem balaw. Mathieu bi dem balaw moom nga nekk moom nga duggee su. moom laa ñëw duggee ko ci lamb parce que moom laa mbapatee quoi. 11 combats arène. 9 victoires. toj nga. tojoguñ sax parce que amaguñ liñ bëgg ma ne ko tojoguñ sax parce que lu nekk suñu kanam a gën a bëri quoi waaw defaguñ dara lu nekk si kanam a ëpp waaw dañuy ñaan yàlla mu rafetal ko rek. Mathieu nga jóge ci benn journée bu am solo muy sa diggante ak nga xamante ni mooy Jacob Baldé combat bi bëri woon tension pourquoi choix bi nga jël na sax. waaw xam nga làmb moom làmb la rek sant yàlla ma ne ko sant yàlla bu baax parce que làmb noonu la Jacob Baldé mbër la champion la làmb war ñu boole mu boole ñu. xëy na tey dafa kii ñu bëri kii mais waroon nañ bëri bu yàgg parce que def nañ benn plateau si Ousseyn Wasaare ba yaakaar naa si biir plateau bi la promoteur yi woote vite fait Mathieu boo bëggee mu kale woon ci man la yàqoo woon waaw ñuy dawal waroon nañ bëri daal bu yàgg mais yàlla nii la ko tuddee bëri nañ yàlla may na ko ndam waaw maa ngi koy ñaanal ndam li jikko waaw mun nekkaat si ay wàccaayam bu baax. yaa ngi ko doon dégg ñu ne Mathieu Pereira jël na koo xamante ne ni fukki combat. Jacob Baldé waaw instant yi moom comme noonu moom instant yi loolu mënu ma si débat parce que Jacob ma daan waaw loolu mënu ma see sori quoi parce que moo ma mën tey su ma ko ñu doon wax mooy nekk dëgg parce que moo ma daan waaw yaakaar naa ni ku la daan moom mënoo taxaw fenn naan ay mënu la wala defuma nii defuma naa moo ma mën ba keroog ma koy daan. Mathieu ñu ñëw ci biir combat bi ñu ci bëri la Mathieu dafa fawee laa moom ci biir combat ab bi dafa sifflé ngay foo di mel ne kuy bëre xale quoi kuy bëre koo xam ne yow. wallaay Mathieu foowul damay sant rek. chaque jour damay santat yàlla rek comme ni ma war a doxee sama émission rek comme que Mathieu bëri na ba pare bëri bi nekkaat si jàmm nii maa ngi sant yàlla bu baax a baax damay sant rek ama war mais damaa tooy nag may ma sëkkat damaa tooy Mathieu la moo la tooy damaa tooy ba mu bëree ba léegi damaa feebar damaa tooy billaay mais nag ñu ngi dégg ne charge yi moo bari woon ci yow waaw mais noonu la adduna moom noonu la di santaale sama coach kii maa ngi koy sant bu baax a baax nit ki nga xam ne yombul si nit quoi waaw kii ndeysaan maa ngi koy ñaanal yàlla bu baax a baax ak jabaram xam nga fameem maa ngi koy ñaanal yàlla bu baax parce que nit la boo xamante ne nit ku rëy ci man la waaw defal na ma li nga xam ne mënuma toog sax di ko wax mais sant yàlla maa ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla defal jàmm gudd fan ak wér-gu-yaram gi Olympique Club maa lay ñaanal bu baax a baax. Mathieu ñu gis si biir combat da nga tante ñaari action mais jàll. moo tax tantewuma action sax si combat bi defuma dara boo xoolee seetaanaatee combat bi def sant yàlla rek defuma dara war a daanu rek. waaw mais après résultat laa def mu ñëw defaat ko ma daanu. waaw mais gis nga noonu la ko yàlla tuddee woon. mais ñi naan Mathieu poids bi mu jël waru ko woon a jël poids bi dafa diis. yàlla xam na ne jëluma sax poids parce que poids bi laa gën a atténé sama bopp ku doon seetaan sama contact man ñu doon seetaan sama contact dañu doon pare ne duñ ñëwati parce que seen xel dal na. dama doon ñëw contact du ma fekk kenn parce que boo waxee ñu ne la xelam dal na Mathieu jaratul ñu koy seetaan mais daal yàlla daal ay mbiram daal moom moo koy programmer moom moo koy programmer mooy xool nu ko neex mu defee ko noonu waaw xëy na nag bis boobu noonu ñàkk rek
laa waroon def waru moon def lu dul ñàkk waaw moo taxit ñàkk naa waaw santaat naa ci bu baax a baax xam nga defet dafa metti am na tey communication yu ma def sax am na ñu bari mere nañ ma parce que boobu sa xol mooy fees xam nga jógee xam nga ne ku nekkul sportif doo xam loolu defet dafa metti boo si jógee lundi bi xefe naa sax fay sama téléphone bañ a wax benn journaliste boo xoolee lundi bi yëpp amul journaliste bu ma waxal mardi bi xol bu feesee rek day tuuru wax naa ba wax yu ma war a wax mais maa ngi jéggaluwaat ñëpp di jéggalaat képp nga xam ne wax naa loo xamante ne da lay metti wala neexu la wala wax naa lu la déranger maa ngi lay jéggalu te xam ne defet dafa metti si góor loolu rek moo tax xam nga mais ñun ñëpp ñu ay famille lañ ñoo far xam nga yee Mathia ku ko xam-xam ne waaw ñi ma xam dëgg xam nañ ma quoi jarul may leeral man ñi ma xam dëgg xam nañ man ban genre laa xam nañ may kan yee bu dee défiant laa xam nañ bu dee kanaara laa xam nañ bu dee xam nga man soxlawul ma yox sama bopp yee si géejawaay soxlawul ma yox sama bopp. looy wax ci ñi nga xam ne nañ Mathia dafa daanu rek jël affaire bi yëpp sippi ko waa géejawaay ne waa géejawaay ñoo ko sotoo ba mu daanu. non même pas sipp ma ko waa géejawaay dama ne saraxe mais loolu du ay waa géejawaay buñ nee tey Mathia dafa daanu sipp ko waa géejawaay kon ba muy daan ñan la ko sipp. mais boo ne saraxe waa géejawaay am na mbër yoo xam ne ci gis seen bopp. yan mbër si war a gis seen bopp mais tey kaa ma wax la de am na wax yoo xamante ne su génnee ku si gis boppam rek takk nga si loolu olof fa ko wax waaw dafa am wax yoo xamante ne su génnee lépp li nga xam ne set nga ci waroo see gis sa bopp yaa ngi dégg mais loolu lépp ay waxu defeta metti ci xol ñu nekk ay xale tàmmuñu ko xamuñu ko yaa ngi gis mais léegi yooyu su amee mu demee noonu dañuy wax ak fëggu jeunesse ak fëggu xale loolu la ñuy wax mais fii ku mën a yàqal nit yokk sa bopp adduna la rek comprendre nga tey jii loo mënti def te yàlla àndu si du antu yàlla rek ay nangu li ngay def antu man yàlla namoon damay daanu ala kulli aali amul lu ma mën a woon def ci adduna te du ma daanu tàkkusaan boobu damay daanu kon sant yàlla comme ni ma koy waxee rek sant yàlla bu baax a baax a baax xale bu ndaw laa damay xoolaat lu si sama kanam li sama kanam moo ëpp lu si sama ginnaaw te aw ma jotu gersu jotu avancé laa am kon man dama war a di avancé di dem aw ma temps wu tontu benn baatu ginnaaw aw ma temps boobu li si sama kanam dafa bëri quoi te dama ko war a réagir dem jëli ji ko kon baatu ginnaaw aw ma temps wu tontu ko. ayca mu nekk lu am solo saa mais ñu gis Jacob Baldé daan la Mathia Pereira tey bu ñu doon wax tey Mathia Pereira tey fan la jëm lan nga ñuy wax. non man moom fu ma jëm moom wax dëgg fa yàlla dama am ay kilifa boobu ba léegi promoteur yaa ngi may contacter ñu ngi may woo mais suñ ma woowee benn wax ji laa leen di wax dama am kilifa Abdou Lahad Ndiaye buñ ko woowee bu déggoo weex ñoom man pare naa suba ma Abdou Lahad Ndiaye ne pare da ngay bëri damay bëri. parce que xam nga ni doo joxe bopp roo ci làmmiñ amul nag promoteur bu ma woowul barki Serigne Babacar si li may wax ñu ngi may seetaan ma amul ku ma woowul ngir combat boo xam ne adduna bi yëpp bëgg nañ ko du ma wax benn adversaire mais man dama am kilifa man musuma jëlal sama bopp nii combat benn mu musa dal mii bii passé yaa ngi dégg te xam nga nu mu demee la ay famille lañ parce que ñi ko tëgg buñ ma ne woon tey ñëwul bëriwaat damay dem bëriwaat parce que samay frère lañ su may grand lañ su may mag lañ su may papa lañ muy tey Baye Ndiaye mi nga xam ne tey bu dul làmb sax su ma amee beneen situation bu ma ko woowee téléphone bu defal ma ko kon boobu laa mës a jël avance jël combat te sama ménagère àndu yëgu ko. waaw mais parce que famille la sama ménagère dafa ma comprendre loolu parce que géejawaay la famille lañ loolu moom mun na maanu seetaan ma man ma def loolu moom may na ma loolu est-ce que xam nga loolu da ngay dégg xale yi naan yaa ko fa am loolu maa ko fa am waaw loolu man maa ko fa am non essuwé wul nee naa la defet moo ñëw pas essuwé defet moo am mais maa ngi nii Mathia borom ràcc masala duutir ku la ne wax maa tey hamburger laay ndekkee def ci këccam di ko si paccal lu ñëw ci kanamam yàlla la waaw mais man fu ma teg sama bët sori na fu ma teg sama bët billaahi sori na waaw dafa sori man làmb nee naa la goree tax ma daanu man 9 victoire laa tegale d'ici 9 ans daanuwuma mënoon naa def ñëpp def dem jëli mag ñi lancé wu dem wala toog ne bëréewu ma du ma wàññi dara billaay wallaay tallaay mais dama xeexaat bëre waa tax sama moroom tey li ma def bu ko sama moroom yi defoon non duñ bëreex man parce que d'ici 9 ans daanu woo nekk sa dynamique bu baax grand yi war la gersu may la loxo nga war a yéeg ñëpp naan Mathia jot na pour mu yéeg nga gersuwaat bëriwaat combat jànk
11 combats yëpp demal nga xool YouTube yëpp combat jànk la ku ma si bëree da nga naan Mathia kii tey da koy rey amul combat bu si nooy kon sant yàlla xëy na tey dama yaakaar ne tey samay morom ñoom mu mun a may li ma am ñoom laa war a bëreel ba ñëpp nangu man fa laa ko tegoon de dama tegoon damay bëre sama morom ba ñëpp ne jot na ma soog a dem mais fii la ko yàlla faxastale dañuy sant yàlla te xam ne yoon gi jeexul bu yoon jeexul waax si du jeex. sax yaa ngi wax naan lu tax yéegoo Mathia sa yéeg pourquoi mënoo jékki-jékki yéeg ci escalier yi comme ni ko xale yi di defee. waaw léegi moom laa lay expliqué combat bi moo doon sama barrage moo tax may sant yàlla moo tax ma ne la sànq boo gis dama santaat naa yàlla parce que combat bi moo nekkoon sama barrage yàlla faxastalu ma fa kon xam na li tax mu faxastal ma yàlla lu mu def rek c'est la programmé xam na lan moo tax tey mu faxastal ma parce que tey mënoon na def ma daan Jacob Baldé damay dem boobaa du ma bëreeti benn xale mais lan moo tax mu faxastal ma moo ko xam waaw mais dañ siy santaat yàlla bu baax a baax a baax. da ngay xaaral xale wala. non ku ñëw man làmb moom wax dëgg fa yàlla xaaruma si xale xaaruma si mag maanaam sama staff suñu bëggee ménagère bi bëgg ma bëre xooluma si xale xooluma ci mag parce que fi ma bëgg a yóbbu fi ma bëgg a dem non du xale ak mag ma fay yóbbu maa fay yóbbu sama bopp waaw parce que xale ak mag yëpp daana am solo yàlla nañu yàlla suturaal ñu ay yàlla diñ may ndam ñuy daan waaw yee. ayca mu nekk lu am solo Sam kii mooy ki nga xamante ne mooy Mathia Wally Pereira comme ni ñu koy waxee rek moom daanaan la champion la ayca Mathia. géejawaay bi temps yi moom wax dëgg yàlla temps yi seen problème yi lan la. non temps yi kay alhamdulilah rabil alamin waaw temps yi moom wax dëgg fa yàlla temps yi moom kullu naftin saa yi xatin mawti temps yi moom yàlla rek a fi ne temps yi moom yàlla rek a fi ne temps yi moom wax dëgg fa yàlla nañ ñu bàyyi moom wax jàmm ak salaam temps yi moom jàmm fi am mbër yi am combat géejawaay muy ñaabu ndaw muy Fils de Balla muy guy gi ak kan Baye Mandiaye Thiat bu Waalo Jackson ñoom Modou Sanjaxaay ñoom Gabi ñoom yàlla na leen yàlla suturaal defal leen ndam lu set wii ci géej parce que géej waay tàmmul xuloo xeex xamuñu ko suñ ko defee rek dañuy luñ koy waxate sax dañuy jaxasoo xamuñu ko barki Seydina Mouhamed xamuñu loolu ñun xamal lañ xam daje si open de presse yi kaf ree bëre daje si saal yi kaf ree bëre ñun loolu lañ xam mais tamit damay bañ a wax de mais yéen journalistes yi li gën a tas géej waaye ci ngeen boobu yéen ku leen moytuwul xam ku leen moytuwul ku leen moytuwul waxuma la géej waaye de waaye Sénégal ay tas loolu moom maa leen ko wax li may wax xam naa ko de. Mathia pourquoi yow problème mu jàmbur boo gis Mathia na ci sarax dugg. Balla Gaye Fils de Balla amoon nañ fi problème Mathia ñëw wax ci lu ko saf ak lu ko neex te instant bi juboon nañ ñoom. waaw léegi nag mooy problème bi léegi génnaatee lu ma fa waxoon. loo fi waxoon génne ko. yow ci kaw Fils de Balla nga. déet ba ñu waxee tag dama leen ne sama yoon ne ko si ñoom ñaara bokk écrit bu ñuy jubóo du ma ko fekkee. ak maa gisoon lii. moo yow da ngaa dof xanaa demal génnee li ma waxoon demal nga wëraat émission bi génnee li ma fa waxoon bañ ne Fils de Balla Balla Gaye 2 ma ne leen sama yoon nekku si ñoom ñaara bokk écrit bu ñuy jubóo du ma ko fekkee te moo am tey man magama yar man magama yar man lu ma dugg rek dama cee war a dugg damal nga xool samay émission A ba Z du ma dugg lu ma warut a dugg du ma dugg lu sama yoon nekkul man lu ma wax rek sama kaala man damal nga xool sama émission ba xam di nga dégg laax nañ fa la rek nga dégg Mathia foofu Mathia lu mu wax rek c'est waxable c'est waxable Mathia lu mu wax rek c'est waxable Mathia ñu ko mere li ñu ko meree affaire Sonko waruma wax bu duma citoyen kon la problème jaambur ban moo fa am foofu ay problème jaambur la non yow yaa ko wax nga naan dañ ne. non yow fekk xam nga ne la Mathia man li ma wax moom dama koy waxaat nga dégg man xam nga man li may wax dawuma ko man li may wax ragaluma ko dama ni la. yow Mathia Pereira problème mu géejawaay bu am Mathia dugal na ci loxoom. sànq yaa ngi wax sànq yaa ngi wax nga ne problème mu Balla Gaye bi yow sa yoon nekku ci woon loolu nga waxoon. yaa ngi dégg mais yéen seen coow géejawaay yéen du ngeen woote te seen biir toog wax da ngeen di jël seen affaire na ko fang ci interview. waaw léegi nag moo tax nga juum yow mi introsé da nga ne problème mu Balla Gaye bi ak Fils de Balla. ma ne la demal nga jëlaat interview bi nga xoolaat ko. la ma fa wax kon yow seetaanoo ko da nga poser question boo maîtriser wul. xanaa yow mujjantal bi non xaaral da nga poser question boo maîtriser wul. question boobu bañ duggee ci Fils de Balla dama leen ne man loolu sama yoon nekku si ay saa mais moo ma jël. ñoo ma doon jël. sama yoon nekku si parce que sama yoon nekku si. sama man aw ma droit wax loolu. waaw léegi man ku ma demal ma demal la ku ma demul ma demal. lu dugg ci problème bi. non man laa la wax néew ma la Fils de Balla néew ma la Balla Gaye Mathia Pereira man maay wax. mais yow Mathia
après là bu problème bi amee yow loolu nga wax kon que yow problème bi yaa ngi. waa léegi da ngay déglu ma wax la problème bi su ma ci nekkee mais su ma si nekkee laa la wax déggoo ma tudd si tur dama ne la problème mu Fils de Balla ak Balla Gaye sama yoon nekku si ñoom ñaara bokk seen écurie mais man de ma part ku ma demal ma demal la ku ma demul du ma la demal. yow boo ne ku ma demal ma demal la boo ne ku ma demal ma demal day mel ne yow li Fils de Balla wax da nga koo dëggal. waaw Fils de Balla ay waxam nan laa koy dëggale man ma ne la kon ma ne Fils de Balla kon ma wax fa li may wax. Fils de Balla lan la wax ne Balla Gaye du ko demal lu mu xewle Balla Gaye du ñëw xamul sax seen buntu kër yow nga taxaw jël interview nga ne ku ma demal ma demal la ku ma demul du ma la demal. mais yow nag da nga bëgg a jël wax ju sikk bi sëkkal ko yow nag defal nànk yow nag defal nànk yow nag bu dee dugal nga man munoo maa dugal parce que yow munoo taxaw ma ne la wax jooju sama yoon nekku si nga jël sama yoon nekku si bi kal ko fële ñëw indi si ku ma demal la lan moo tax kon sama yoon nekku si bi insisté woo si yow lan moo tax rek sama yoon nekkul bu ma wax si ñoom ñaar insisté woo si nga bëgg a insisté si ku ma demal la ku ma demul ma demal la. parce que wax ji dafa féete ci côté wu camp Fils de Balla. non ni nga non Fils de Balla léegi sama yoon nekku si camp kan la féete. mais am nga ci droit am nga droit ne man sama yoon nekkul ci yow am nga droit wax loolu waaye am nga droit wax ne ku ma dem ma demal la mais bi Fils de Balla génnee wax yow ma ne ku ma dem ma demal la nga bëgg ko yóbbu foofu. d'accord naa ci loolu non non yow ku ma jox yow yéen moo tax yéen ma ne yéen a tas géejawaay yéen a tas géejawaay lu xew géejawaay yéen a ko def yéen man surtout Sénégal people bi xaw ma Dakar people bi yéen a yàq géejawaay de parce que yéen da ngeen di xool loo xamante ne mooy yàq ngeen wax ko nit ki pour mu wax yaa ngi dégg man nag kenn dootuma dugalat si yooyu de xulóowu ma de non xulóowu ma de dama lay wax rek non si pour ma la ko non dama gis ne journaliste yi dañ lay dugal dañ lay wax joo xamante ne soo ko fi waxee àdduna ŋàpp la fekk na ñoom ñu dem tëdd am seen vie yow nga des ak coow li yaa ngi dégg yéen c'est jabort yéen lu bu Siteu di wax dama koy wax de c'est jabortement imposé de bu yéen nit ñi dañ leen war a moytu de yéen ku leen moytuwul du jóge si laal suuf maa la ko wax de yéen da ngeen di tas kër yi ba mu tasu ngeen dem toog seen kër dem téye seen micro naan ay nii ay naa yéen nag man kër Macha moom doon ko tasati kër Macha doon ko tasati. léegi yow man ngay wax wala ñeneen ñi man moom tasuma man damaa ñëw laaj la ay question man tasuma. man de taxaw nga fi si question boo xamante ne am nga fi 4 heures de temps pour tas géej waaye tax nga taxaw fi parce que li si gën a métti nga jël di ko wax te bàyyi li si gën a jege dañ ko waxtaanee nag lépp nañ ko teg si table bi. dañuy fair play nii de. ba tey ñu ngi barki sëñ Bamba ñu ngi si fair play génn ñu si fair play. mu nekk lu am solo nee naa la dama yàq dama sama digganteeg moom ndax xam naa ni day neex Mathia nag wax nga fa ay gros mots mais amul problème nee nga man damaa ñëw pour tas géejawaay Mathia li nga wax nii rectifié ko. non tas sa fi ma de barki sëñ gis nga géejawaay bu muy nekk géejawaay dëgg billaay wallaay ñëpp a moytu micro yi yàlla defal ñu jàmm mais tey ba journaliste yi commencé dugg jox tàllal fii wax fële def nii journaliste bi ngay toogal mu waxtaan ak yow si suuf wax ak yow léegi nga wax nii mu fas defal la loo xamante ne yow sax da ngay tiit yow man interview yu ma def yëpp dama seetaan ko yu ma def ci combat yëpp amul interview mu tudd Balla Gaye su ma seetaanee lépp dañ siy taf Balla Gaye def ko croix rouge mais léegi loolu lan la interview yëpp da ngay gis ñu taf ci Balla Gaye def ci croix rouge mais loolu lan la léegi dama la ko xool interview yooyu nga dugg nga seetaan nit day dugg sax woo ma ne ma yow waxoo fii dara lan moo tax ñu def Balla Gaye croix rouge la ma ne ko loo xam ma ne ko xam nga àdduna léegi dafa dippar ni léegi at bu njëkk nit ñi jàmm lañ doon wër ñaar ñu xuloo ñu jéem leen a jubóole ñaar ñu tàggoo léegi àdduna demeetul noonu léegi àdduna dafa dippot léegi lu xewoon moo xewit léegi maanaam léegi ñu xuloo dañuy xefe ñu gën a xuloo ñu juboo ñu xefe leen a tàggali léegi àdduna boobu lañ nekk ñu xuloo nañ gën a xuloo ñu juboo nañ tàggali ko waaw si lañ nekk Xaadim àdduna boobu lañ nekk nii bëgguñu ñaari nit di ànd bëgguñu ànd bu rafet billaay wallaay tallaay ànd bu ñaaw lañ bëgg tey Mathia bu waxee benn kuru kas gis nga émission bi lu muy gudd lu si gën a ñaaw la ñu jël dagg ko rek na ko ñàpp si TikTok bi pour mu tas dëkk bi kon kay ñoom ñoo yàq dëkk bi journaliste yi ñoo bari ñoo yàq dëkk bi ñoo yàq géejawaay de. ñun bari nañ ci ñun bokk nañ ci ñuy yàq dëkk bi. ah génnewu ma leen ci de. génnewu ma leen ci de ay sa génnewu ma leen ci de wax moom wax dëgg fa yàlla génnewu ma leen parce que nag xam nga nit moom bu caaxaan jeexee dëgg des lu rafet rek a rafet ñun ñëpp jàmm lañ sekk ñun ñëpp kaf ak ree fu ñu gisee dañuy sekk jàmm mais nit doo ko gasal kàmb wax la nag nit doo ko gasal kàmb yee di ko gisee siiñ ko boo ko gisee kaf ak moom boo ko gisee ree ko te suba yaa ngi xaar heure lam pour nga exploiter ko
est-ce que li may wax waaw àdduna nit maanaam nit du doxee noonu nit du faux nit du faux waaw man dama gëm nit bu naturel man su ma la bëggul bëgguma la chaque jour dama koy wax su ma la bëggul billaay wallaay bëgguma la mais su ma la bëggee tamit du ma taxaw fu ñu lay yàqee barki alxuraan mais nag dafay bëri si axlu bu ñu nekk maanaam di gasal ay nit piège di lalal nit piège di def ay kamb di def ay kii mais lépp yàlla baax na lu suñu kanam raw li bët waaw parce que affaire yi jeexagul lépp a ngi ci kanam waaw mais lu waay def rek na rafet waaw lu si waay def na rafet. seen diggante bi moom neex na mais mbëri moom buñ jubawee tey bu subaa ñuy xuloo yéen mbëru géejawaay woote leen fair play instant bi moom jàmm am na mbëru géejawaay nag kenn xuloo ñëpp. waaw léegi ngir yàlla bàyyi leen wax jàmm boobu ngir yàlla ak yeneen tëbi bàyyi leen ñox jàmm boobu sax fi dëkk fi di si sant tamit Pape Mama bu baax waaw parce que mu ngi siy dox jéego yu am solo mi ngi xool ñu tàggalikoo mu xefe di leen boole yaa ngi gis def na ko fi ay geste di geste yi si suuf yoo xamante ne kenn yëgul te xam nga di def noonu loolu mënul ànd bañ ak làmbi na dëkk te yenn saa yi nga màtt sa bopp mu metti yow laa la yenn saa yi nga màtt sa bopp mu metti kon bàyyil màtt sa bopp bañ ak làmbi na dëkk de ba màtt sa bopp ñun mosuñoo xuloo yu bari ñun ñii di xuloo mosuñoo xuloo yu bari yenn saa yi wax jee neex rek ñu wax ku nekk ratatati ñu wax ngeen jël na ñuy xuloo nañ fekk xuloo wuñ dañuy gisante nii nuyonte dañuy gisante nii kaf ree bëre yenn saa yi ñu tàqal ñun fekk ñun ñoo yor game bi ñun ñoo yor làmb ji ñun ñooy neexal ñun buñ neexee tey suba ñu yëngal géejawaay ba géejawaay yéen ñëpp ngeen daw fi dugg si géejawaay yéen béjaay loolu lañ wër benn dëkk yéen da ngeen bëgg mu tàng waaye doon du tàng du tàng nag waaw nañ yor yàlla nañ jël géem beeg jàmm bàyyi ñox si jàmm yàlla nañ géem ñun bàyyi ñox suñu jàmm ndax yéen nañ géem bu baax di leen fa daw nii bàyyi ñun waaw ñun waa léegi seetaan na ñun suñu jàmm 2% la ñu am ñun 100% non waxuma 100% waaye bu ko daggal nag lii bu ko dagg de boo ko daggee rek dagg émission bi yëpp muy 2% nii 2% ñu luñ fay wut ñu dañoo am solo si 2% yow waxoo ñu suñ 100% bi nga am ay 2%. 100% bi daa taxawatul yéen 100% taxawatul di. waaw baax na loolu nga foog rek yàlla baax na. waaw ca Mathieu ñu ñëw sa diggante ak Lac de Guiers 2 ku ne Mathieu Pereira na Lac de Guiers numéro sa diggante. waaw Lac de Guiers dafa nekk suma kilifa nekk suma papa suma lépp suma yaay yëkkati ma jox ma ko dénk ko mu nekk li nga xam ne tey lu yàgg la waaw mu nekk suma waaye nekk suma xarit mais lu ñu naan àdduna rek gis nga tey ay nit ñuy ànd ñooy am problème ay nit ñuy ànd ñooy waxante ay nit ñuy ànd ñooy jote tey man su ma àndu tax yow du ma jotex yow suñu nekkul du ma jotex yow parce que amoo sama temps aw ma sa temps mais nekk bu ñu nekk moo tax ñuy jote ñuy ànd di xuloo di juboo yee mais diggante bu dara xaju fa mais nit ñi nañ moo di xajal fu dara xajul di fa jéem a xajal dara yee man ak Lac de Guiers du làmb bu dul làmb Lac de Guiers bàyyi bëri ma bàyyi bëri dañuy ànd si ànd bu turel bu toogee moom kese day xam ne Mathieu mi nit gënu ko nite ci àddina Lac de Guiers musuma toog ak moom wax ko ci diw musuma toog ak moom ne ko diw nii la mel si télé laay waxee musuma toog ak moom ñu wax si bu ñu toogee mu yor téléphone ma billaahi wallaahi barki Serigne Babacar si bu ma yaakaar ci yeneen la ñuy waxtaan du nekk sax si cadre relativiser làmb heure bu ñu ci waxtaanee ak Lac de Guiers ñëpp a toog ñun ñëpp écurie bi Alioune Seye ñun ñëpp a toog ñu wax ci làmb Lac de Guiers maak moom sër bu ñu àndee dox si yeneen billaahi wallaahi du ñu wax sax ci làmb yaa ngi gis kon man awma sax temps boobu ku si ànd ak nit boo nekkaatee moom day rafet parce que doo mës a dégg Macha la wax lii wala Macha wax kii fii ci àddina doo ko dégg rumeur boobu du mës a am ci àddina parce que ku nekk xam naa ne may ànd ak yow muy guy gi muy moom muy Omar ku si nekk du taxaw fenn ne Macha moom wax lii si diw wala Macha ma wax lii si diw te ku nekk fréquenté naa la kon man xam naa sama bopp xam naa maay kan tamit te xam naa li may jar moo tax jàmm laa koy ñaanal Lac de Guiers 2 yàlla defal ko jàmm sutura wërgu yaram ak képp nga xam ne yaa ngi géejawaay yàlla suñu borom defal la ko waaw di ñaanal suñu kos tamit roon yàlla may ko gudd fan ak wërgu yaram mu fekkee njëriñ géeg lépp Alioune Seye 2 Mambou Lirou Diagne xam nga ñoom ñi nga xam ne ñooy magum écurie bi ñu ngi leen di ñaanal jàmm bu baax a baax Ali 2
ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal parce que gis nañ ñuy taxawu waaw di jéggaluwaat adduna di jéggaluwaat monde entier ndax émission bi su ma ko daggul yow doo ko dagg ndax neex na neex bu ëpp foog ma jéggalu di wax Jamil Nouroullah maa ngi lay souhaiter happy birthday to you naan la longue vie à toi bonheur santé prospérité yaa ngi dégg naan la yow loo dund doyul waaw yow moom jàmm si yow rek Jamil yaa ngi dégg tey la waaw taala tamit maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm taala DG maa ngi koy sant di ko gërëm xam nga surtout gunaas gi xamante ne fii laa juddoo yaroo fi màggee fi ba tey lépp lu ma am fii ma ko may di sant Moussa la maire Baydi Ba maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax Fuuta Kosam aw ma fayam moom yàlla laa koy bàyyil xam nga ak képp ki nga xam ne jàpp nga ci combat bi xam nga bu yàlla ñaax Mama Sow Mbalaan Couture moom it aw ma fayam moom ba léegi day yëkkati ay doolem di ma defal Mama Sow Mbalaan Couture maa ngi koy sant di jàppale xale yi da ngay ñëw sax xam nga doo am ay kii sax mu ñëw jël la kaadara la pour ëllëg nga doon dara Mama Sow maa ngi koy sant bu baax a baax a baax di ko gërëm Xaadim Fall aw ma fayam moom it Xaadim maa ngi lay ñaanal yàlla yow yàlla rek laa la bàyyil waaw yow yàlla laa lay bàyyil Xaadim Fall maa ngi lay ñaanal bu baax a baax a baax waaw ak diaspora bi Jili Neymar waaw Bekaay xam nga gars yi ñoom laat xam nga ñoom ñëpp maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax di sant waa mbaar bi nga xam ne bañ jàppee ba tey bàyyiwuñu bëla bu ndaw bi booy ba ma daanoo suba gi lañ def fan si club damaa daanu booy moo tax ma ne daanu bi dafa baax ci man bëri naa 10 combats mosuma am fan si club lambay jot rek booy jugandoo def seen affaire def nii neexal koñ bi neex ñu organiser xalaat def nii stade jot ñu dem bëri ji yàlla may ñu dam ma daanu ñu créer fan si club nii 24 heures sur 24 ñu ngi wax ci groupe bi ñoom Ahmed Thiaw ñoom Issa ñoom Toumane xam nga ñoom Imam xam nga ñoom Oussou mënu ma lim ñëpp xam nga ñoom Mbaye Ndreng ñoom ñëpp mënu ma lim quoi mais booy ñu ngi def benn affaire boo xamante ne man mu may soog a tuuse ci làmb waaye kon moo tax ma ne man damay sant di santaat ñi nga xam ne tamit aw moon temps wu sant leen parce que émission yi dafa bëri woon ba mujj lañ ma ne bul defat émission muy ñoom Xaadim Guñ ñoom Assane Kalle xam nga ñi nga xam dañ see sonn ñoom Xaaf ñoom Nonga Caam xam nga gars yi ñoom Seydina gars yi Pape Fall Ron xam nga waa mbaar bi daal ñoom Bo ñoom Youssou Fall xam nga ñoom ñëpp ñoom Tala booy laay nambe ñoom ñëpp xam tamit xam nga dugaat sama biir koñ bi ñoom Xaarim Fay ñoom Xaarim Diall xam nga ñoom Biraan xam nga booy kenn nelawatul xam nga maa ngi sant bu baax a baax di leen gërëm daan gis naa taxawaay bi gis naa lépp mais yàlla bëri na sutura lu si kanam rawali bët yàlla baax na fi ngeen ma teg naa fa tego bu baax a baax a baax maa ngi ci affaire yi maa ngi ci liggéey bi yàlla bëri na sutura. Vert noir bi dina ñëwaat wala micro bi. vert. Vert noir bi dina ñëwaat. fan lay ñëw. gaw ma mu gaaw de ay saa mee ne ba ma bëree ba suba ba léegi mu ngi naa mën naa ñëw bër ma naan ko maa ngi Matam maa ngi Tamba maa ngi nii dugg naa léegi Casamance gaa ngi Kolda dem naa Wuro Ségu dem naa laaj ko fu ne wax naa ko dem naa fa ba ma demee ba maar ma mu wax ma envoyé ko vidéo ne ko maa ngi nii Siburu wan ko ay butéel ne ko maa ngi nii damaa Siburu xanaa nag boobay sonn naa Siburu naa ah yéen kay pare ngeen moom yéen làmb rek yéen làmb rek am combat rek yéen préparation combat waat rek incha allah rabbi média kay léegi. merci beaucoup. merci beaucoup Mathia Pereira jërëjëf Mathia ñu ngi lay bëggee bu baax di la ziar di la jaajëfal di kontaan ci yow merci beaucoup wax dëgg yàlla nee naa la disponible bi moom dëgg la ci yow ndax ku ne xam ne ne temps amul mais may nga ñu ko kontaan nañ ci yow bu baax a baax a baax wax na fi goromoo tooñ na ma kalaas na ma wax na ma lu ko saf mais amul problème ñun. lan laa wax. li ma wax lépp yéen la yéen li ma leen yéen dama leen gisee sama fil bi def tëf léegi looloo gën a garaaw dama leen gisee sama fil bi def tëf laa ilaaha illa ayca nangul nañ ko merci beaucoup jërëjëf kontaan nañ ci ñëpp képp koo xam ne yaa ñu doon suivre chaîne bi nga xamante ne mooy Dakar People comme ni ñu koy defee spécial lamb te ñu ñëwoon fi nga xamante ni mooy Guédiawaye c'est fait un grand champion Mathia Wally Pereira di kontaan ci moom bu baax di jaajëfal ñëpp sa xarit bi nuyu naa ko nu mu tudd sax moom xaadim bala may sa dinañ ñëw ci yow xaadim bég naa ci yow bu baax a baax macha allah gis na ni ñu teralee kontaan naa ci yow bu baax a baax Sam laa ci àndaloon waaye Aïcha laa ci àndaloon bég naa ci ñëpp jaajëfal naa ñëpp ba wax ba beneen yoon ci beneen émission spéciale lamb jërë ngeen jëf